sant bu bes da ubbi le ubbi wat nako abonné len wa mam jay sa boy partager len ko ngén abonné sonuna tej nañ sama compte wolen sax defal taliba cheikh xolal profil bi du ngén mako sarax ngir yalla ngén débloquer mako taliba cheikh lu tuddu taliba cheikh lu tuddu man mako bloquer won légui dama bëgg ngén débloquer parce que dama am ci mom soxla dama am ci mom intérêt taliba cheikh lu tuddu gisumako xolal profil bi ni la def xama won lako princesse ndjay bi la boko gisse nga débloquer xolal mu ngi ni li ni mom mo nek profil mu ngi ni taliba cheikh bi la xamna ca bloquer yag ya la ko sarax mari nga débloquer mako légi en attendant légui nak xel mu sel wa légui xel mu sel nekku fi ankay mo ngi fi légui nak xel mu sel mom mo ka bi mu ñëwé di ka yeen ñëpp yeen nga ko doon sétane légui nak ci la ñëwé nak da koy defal kette parce que day jël avocat yeen ñëpp fi la leen fekk ci kette bek kañot bek yoyu légi na bi mu défé cagnotte bi ba paré amna 3 millions 800 bi mu paré mu né avocat la jël maître bamba xawma lan xawma nan légui na xel mu sel dawna khalis ba ñako don dajalel khalis ba tamna len dem légui na bu ngeen bëggé continue pour mu continuer man tay mënuma netali légui ñom ñi nga xamantene ño nekkun ci groupeam bi ñom ño don kette khalis bi ñoko don rangalé ñom nak ñom ño fi ñew ma ngi lay nuyu zobalde légi comme ñom ñoo fi ñew légui yaayu jeyna ba dina ñew ci live bi frère jeyna ba dina ñew jëkëru jeyna ba dina ñew ba ci doomu jeyna ba bi sax dina ñew légui nak gaay bu fekke yeen ak fi def leen seen demande ma jël leen te ngeen deglon te ñu def ko ben par ben xawma ndax yeen ak fi wala nekko leen fi parce que man xawma seen profil yi bu fekke yeen nga fi xaaral ma chéri man xaméwuma sen profil yi dé bu dé yeen nga fi ñew leen xara dama bëgg tour yi la bëgg xam bu fekke yeen nga fi da ngeen di commentaire parce que tay dama bëgg jël buguma ci ñi nga xamantene bokku ñu ci cas bi duma leen jël ñom ñi nga xamantene ñom ñoo ñew pour wax parce que bari nañ buñu maté 8 personnes ma jël leen ñu wax ba paré buñu paré nak après ma doga jël ñeneen ñi tapoté leen xel mu sel dal daw nak khalis ba legi nak ñu koy wër ak gis nañ ko gisunu ko toro do mugi ni wa ana ta na ñeneen ñi ñewale toro do sa ba ñu lay nuyu yokal baat bi yaang ci jamm wa ma ngi lay dégg ça va alhamdoulillah yaa ngi ci jàmm bu baax wa ça va bien ma ngi ci jàmm ça va bien merci yow ñeneen ñi def nañ demande ana ñu nan la gis nga ki www ban www
gisul amo profil bu bind www gis na ko wa ak kanat ummi sek amna xolasi commentaire ku bind dom do nono ummi sek ba domu rewmi gis nga ko mu ngi bind domu rewmi mu ngi ci commentaire mu bind ma ngi jël ko wa ak kon nabu no nabu mo wugul domu rewmi tejal sa micro wala ki la da bari bind ami talibé cheikh la ami talibé cheikh dina ko ki fi gisatuma fi ben zeyna la kan mo ci zeyna non zeyna boko ci nabo ngi non ci commentaire yi jël ko ana nabu lan la def non mo def jigen ku def rey milieu mi ngi non ci commentaire man demande yi lay xol ni de gisuma commentaire nabu defal demande nabu defal demande wa nabu lo bind wa nañ commencer en attendant bu ko defé ñeneen ñi di ñëwaalé chéri wa Natasha vas-y Natasha ñun fay ki bi waaw ak sama ngi nuyu waaw ma ngi nuyu ñepp ñek ci panel bi li wax ne liñ fi wax tay ji lu sérieux la amna xalé buy joy fofu ci chéri eh dafal ni dam ka jël ma ki dam wa di wax ne li ñuy def ni lu sérieux la parce que xel mu sel dafa ñu togn ba paré doon ñu jéma menacer chéri nak bo mënon déplacer wu parce que tam wa ma ngi déplacer wu xama déplacer wu life bi tay mom bëgguma ci bénn bureau nak même ma déplacer wu parce que man mako wara ubbé quoi wa ça va ya si jam té nga wax ak sa gan yi Natacha ñeneen ñu ubbi en attendant gan yi démalé am ay bouton micro valé en attendant mu ki gan yi wala doomu réew mi mu siif xaarama développer rek parce que man ma wara ubbi comprendre nga légui man bima démé ba xam wa légui waxal man ma légui man bima démé ba xam né ñi ay innocent lañ c'est la leen bëggono wo mais mënuma leen wo man ma ñëk quitter xel bu sel ñu ñëk quitter xel ci la bokk parce que bima quitté xel daf ma jël daf ma o non ka il faut mu déplacer wu parce que tam ay nit ñom ñoo ñuy sétan du deug wa rox su xaramu ñoo rox wa 2400 personnes day mëna tok fo xamné amul bir wi ñu waxtaan parce que man bëgguma bir wi wax deug yalla yonent bi wa yeen ñi ci live bi yëpp ma ngi leen di nuyu ku nekk yeen ñëpp life bi xamna ne dina xawa jël temps parce que dafa laaj ñu léral lu bari parce que silence bi dafa yagg bob ba tay nit ñi ken xamul exactement kuy laaj tay ñun ngay laaj parce que ñun ngeen doon gis ak mom xel bu sel la ñuy defando ak mom life ñun dañoo ñoo fekk xel bu sel la daari me kiyel pour ma taf photo bi Princesse Ndiaye bal ma nga def demande nga yeeng ndax ma meuna taf photo bi pour nit ñi xamé ko wa kun ñewal chérie wa ñun dañoo ñew fekk ko ci TikTok bi ñu am gis ben comportement bu positif ci mom ci lu ñu jangat ñun parce que ñun xamuñu ko woon ñun duñu nit yi nga xamanteni dañuy wër ci TikTok bi di xam lu bari ci TikTok bi peut-être dama naan ay novice lañ ci xamuñu lu bari ci TikTok bi ñu ñëw gis ko muy xeex injustice muy waxu injustice ñu am confiance ci mom dugg ci mom dem di muy traiter ay dossier yu bari ba mom mu joxe initiative ñu def kañu bi mu joxe initiative ho yeen ak may deg wa ñu ngi lay deg toro do wa bimu defé initiative mu def kagnot mu am dossier dawda moy dossier yi nga xamantene amna ay xalé yu luñu rayon et tout cela mu def ay kagnot nit ñi di participer ci kagnot bi di participer ci wax di participer ci def ci ay poser ay acte
di participer di joxe suñu xaliss et tout cela lolou mo gëna indé problème bi ñuy passé suñu temps di nekk ci live bi ba 4h du matin jéna ba nekkon ben xalé bu am 23 ans mom lañu rayon fi lawo yu tiwawon peli en 2021 biñ ko rayé en 2021 amul justice bob batay mu amone kenn kuñ doon index du droit que mom mo ray xalé bu jigen bobu ñu am ci sensibilité parce que dañuy japp la ñun jigen nañu comme mom yaay lañu comme mom ndaxte amone na dom bu am 7 ans ndax dafa seyone ba divorcer ñu and ak mom ci combat bobu nonu bimu ñëwé commencer live bi ñu and ci ak mom di live do ak mom biñu commencer tak mu indi waxu kañot bi bimu indé waxu kañot bi ñun ñu nekkon fofu non ay modératrice au nombre de maton nañ presque 10 yo xamanteni dañu assidu won di ñëw ci live am amuñu lu muy def diko partager ak ñun wala ñukoy and ak mom di def lu négatif lepp ci lu positif lañ ko téggone parce que ñun ñi di wax ak yeen ay nit yu responsable lañ ñu yaakaaroon ni que ne mom ñun ñu mel mom nonu la mel ñuy def kañot ñu né dañuy wut avocat lolu mo doon objectif kañot bi ñun wax lañ doon def ci biir live bi di inciter nit ñi à ce que ñu jappali jeyna ba di waxale histoire bi nu mu démé famille wam bi ñew di participer ci live bi famille wam ñu ngi ñew légui ñu ngi dugg ci live ñom ñep ñu ngi né nabu mi rek sœuru jeyna ba la frère am moussa mi ngi ñew pam makh mu ngi ñew képp ki nga xamanteni dossier bi concerné won na di nga ñew fi ni nga wax lan moy deug bi pour kawu kañot bi dañ doon joxe ñun ñep di kañot wa europe di joxe diaspora bi ñep doon joxe ñun ñi participer nañ ci kañot bi ci luñu am suñu doole mu neew borom 100 francs ñew nañ borom juroomi ñew nañ borom fukki deynam yi ñew nañ ñu wolu ko mu duggal ñaari numéro numéro bobu nonu mom mo amone numéro ñun au départ ñun xamuñu won sax li mom lolu moy touram on savait pas que ni touru kañoti moy papa Mamadou Fall bi doon joxe mom la ñun xamuñu ko won parce que confiance lañ doon démé ak mom mu joxe ñaari numéro yi mu né carrément ku bëgg riya papa Mamadou Fall ku bëgg western papa Mamadou Fall ku bëgg yone wave sama numéro ngi 717 900 bi ak benen 77 bi 600 bi ñepp di envoyer fofu xaliss bi ñu am confiance mom au début mëna ñu objectif bi 700 000 la ñu daldi di nekk ak mom ba 4h du matin bu ñu xeyé yow fajar dem liggéey parce que ñun ñi ñepp dañuy liggéey am nañ suñu liggéey bokk ñu ngi dem di liggéey ñu bu ñu téé ci ñu tok ci live bi téé ñu faf mais ñun ño bëggoon dugg ci dossier jeyna bi forcé wu ñun tamit forcé wuñ ko pour ñu duggal ñu ñuy kañot ba am 700 000 bu ñu yeggé 700 000 ñu né alhamdoulillah am nañ lañu bëggoon mom mu né nono nañu continuer ñu def kañot bi suñ ko continuer comme ça ñu wut ñaari avocat suñu amé ñaari avocat ci la affaire bi di gëna deugar parce que li affaireu crime la té 2021 la donc dafa doy war et que biñu débé ba ci biir on s'est rendu compte que né dossier bi dañ ko boucler won procureur lañ ko joxon donc ñu né li da fay gëna deugar da fay gëna metti ibi wat ko ñu né d'accord amul ben problème mën nañ dem ci lolu ñu nekk di def lolu di continuer ñu demande ba 1 million biñu yeggé ba 1 million ñu forné fofu lañuy taxaw mu né nono nañu déllu wat à zéro ñu kañotat 1 million ak quelque day metté di wax nañ tax 1 million ami bañu yeggé 1 million ami dafa ni won sax mom da fay ami mom moy talibé cheikh comptam bobu non lañu bloquer motax mu duggé ak doomu rewmi pour ñi ko xamé wul moy biñu bind doomu rewmi ñu continuer wat rox su di yegg ba amat 480 000 bu 1 million 480 000 ami dafa nekk côté xel lu mu wax mu ki ko luñu wax mu xabé doon yegg di inciter nit ñi pour ñu joxé di waxtaan ak nit ñi di tapetelo nit ñi di partagerlo nit ñi ami du ci jouer rôle bu extraordinaire et retenez bien que ami instant bobu nonu dafa nekkon en état ba am 7 mois mais lolu téwuko won parce que ñun luñu objectif yi ñu amone xeyna mom xel bu sel mom la amone won mais ñun pour juste su jenne ba continue lolu rek taxone ñu dugg ci TikTok bi mais leneen taxu ñu won dugg ci TikTok bi légui nak
ami ko te ka kañot bobu nonu ma baye la nga développer parce que yow ya don gère ak mom ci wax yi. Salam alaykoum. Ami sa wa ya ak sa wa équipe yépp di len nuyu ko bu ñuma xamul doom rew bi man la mais sama compte bi ami talib cheikh bi rox ba ma bloqué après anyway ñu régler suñu compte wa ba lepp xel bu sel la parce que mo ñu jaxassé légui man dama don top TikTok bi di dugg ni ci live yi dañ don sétane ni rek ba ben jour ma gis xel mu sel di liveal dawda moy xalé yoy yi nga xamantene ñom lañu rayon ginnaw ray problème bobu cousin wam ray ko ño bokku ben kër après ma ñeu dugg ma gis xel affaire bi débat bi c'était tellement intéressant et que injustice la don xex ak num don waxé ku mu don yaw pour la première fois dalay convaincre ay deg après chaque goudi may gis bi live may dugg di dugg di dugg ba 3 4 ba 5ème live bi mané len ni manuko xel yeena ngi wax bamu na manuko mais wa famille bi dafa melni amuñu moy de moné ma famille bi de amuñu moy mais nañ kañot comme comment je suis commercial man c'est facile quoi affaire bi dafa yomb ci man même ni sétane live xel buñu waxé du xam nañ bu baax man j'étais tellement à l'aise sumay def lolu légui nak ma duggu mune ma kañe bi ni ñuy def mune ma kañe bi dañ koy gérer man ka mune ma dañuy duggu dekete mom deux numéro yu joxé nekku sama numéro mom numérom la et que numéro yépp mom moko mom dafa joxé bu orange bi joxé benen bu wave bi nekete numéro yépp mom moko mom légui man suma yégué ñu commencé di kañot commencé ci live bobu ñu ma dem ba 500,000 suma yégué dama nan nit ñi japp len ci parce que grand yeuf le dekk injustice baaxul ku nekk am nga ko son yaay en face numa ko doon waxé légui nit ñi tamit di joxé ñu dem ba 500,000 mune ma am nañ avocat mune maître Fati la jël je précise mais mom mune maître Fati la jël mune wa après mu dem ak wa famille bobu don wo wa famille bobu di duggu xam donc tamit di wax à chaque fois bu bëggé wo sœur bi day jot frère bi ñun ñep suñu xel dal mune jël na avocat maître Fati ñu toga 2 mois quelques mois commencé wat di live at même live di live après taw jenaba bi ñew am ko ko suggérer ne ko bu don sama sago ki dañ ko ray parcel te man parcel la dekk te xamna bien bu baaxa ba xale bu jigen bu don sama sago nga la dossier bi xel mu ne dossier bi duma ko laal fokk ma dem étudier ko mu dem dugg YouTube ñewat fekkani ñu ci benen mu ne kaw jenaba dina ko jël mu commencé jëlat kaw jenaba bi ñi dem ak jenaba mu commencé am famille jenaba ñi dem ak jenaba avec toujours à confiance ak lañuy démé parce que ñu duñ ko contrôler xel duma nako ana xaliss bi toko do du wax kenn du wax legi ñun dañuy dem rek après mu ne dañuy kañot comme béné kañot bé porté won nako mané man tam bi nako porté wat ma porté kañot bi suma ñëwé dama nan ay apporter s'il vous plaît partager vous avez des jeyna ba chez nous on a des jeyna ba chez vous xama jeyna ba xalé la du wax bu ko ndir la sen ki bu ko défé nit ñi dañuy ñëw d'accord nit ñi dañuy ñëw wa xalé yo do pousse touti chéri doom réew mi bo mo mënona tok fo xamné parce que bureau bi nak bari na nak d'accord xama té ça okay. C'est bon hein? Wa baxna tejna lepp xama té ça la bani c'est bon kañot bi mako porté won may ñew légui ñu kañot ba 700,000 mu ñew mu ne ci kaw jéna ba mu ne ma nañ arrêté après mu ne ma non duñ arrêté parce que avocat bi fokk ñu am deux avocats té cette fois-ci fokk ñu amat jigen parce que jigen yi il paraît que jigen yi gëna pertinente yaangi dégg mané ko wa ñu continuer kañot ba 1,480,000 fa lañ yeb mais 1,480,000 yoy man ci la gëjë defaté kañot ci la gëjë yégué légui dañ doon live ni rek ndekete xel amna ñu ko doon envoyer ay xaaliss ñun yëguñu après ñom dinañ dugg amna femme yo xamantene da leen doon wo di jël doomu jeynaba bi diko politiquer nan day dem séti jeynaba da fay bayyi doomam ak da koy dem séti nit ñi nan bokoy dem yobul ko 50 mi diko ko wëf lolu xel la mais man luma la mën ci wax moy numéro bi xel bu sel moko mom man laléwuma man takéwuma toro do laléwul takéwul bu na ma amé am nga 30,000 bu ñëwaté néw na ma fem la porte bu ñëw na ma amé am nga 30,000 manako wa mu na ma lan nga amaton ma ko tourner wat sama cahier bi parce que dama doon noté agenda la yoré won di noté ak sama calculatrice man ko demb bayi nañ fi 100 et quelques nek bu ko défé nit ñi dañuy fonné man ma yor alors que yow mom man chiffre la doon ngeen liggéeyé bu ñëw na ma am nga 30,000 tay bolé ci ben 30,000 wala ben mané 60,000 bu ko défé mané toko do bindal demone nañ ba ci biir live amon na ay groupe bo xamantene heure bu ma commencé tak yek toro de yek ñom ñoñi calculer sax dafa amon ño xamantene dañ doon porter volontaire diñu calculer fofu ñu bari cédé nañ ko mais xaliss bi ñu lalewñu takewñu une fois djégewñu lepp xel mu sel la xel nak néna jël na avocat bamu jëlé avocat néna bamuy dem Moussa la andal Moussa néna mom bamu démé tankam té Moussa sa dina dugg tankam ak tankam xel musul and wax ak mom waxu xaliss dafa dem tek dossier bi ñu Moussa kërok jour bobu la nga xamné xel waxul jëlul avocat
ni lañ ci toll ni lañ ci toll man nak ñu nek ci groupe bi ci kii bi ci TikTok bi diñu yalla yalé xel mu sel ak ay kiwam ba tay xel branché wol ben mom xel mu sel ak ay liwam xel mu sel ak ay ba juge lay fal ñu juge bañu lay falé nak ñu wo xel mu sel ne ko xel da ngay genn wax parce que ñun ay jigen lañ man ko déjà même bo su waxul man ko man état bi ma nek bam na man ko toro de mu ngi am jëkërëm ñepp nga am seen jëkër mais da nga wara genn wax amna lo xamantene fa nga genn wax mu ne ma non duma tontu am ño xamantene c'est des cons duma len tontu man ko mais da ngay genn tontu ñu xulok mom ñun ñepp suñu groupe bi xulok mom ba xel genn da ne am toro de bi ne ko comme que lool la bam na mu ne ko da nga defo nak avocat mais ana décharge bi mu ne wa dina duggal décharge bi le lendemain ay 10h ku nek teud nga di nelaw 10h 11h mu envoyer ma mu ne ma ni envoyé na la décharge mais luma la envoyé na yam ci mana djow yaay deg bu ko won ken ñu nopi ñu off mu jëla toro dañ ko ni luma la envoyé gis nga décharge bi bu ko won ken neubal defat ko mom ngalo defat ko remontada defat ko ñep mais ñun on n'est pas con on a fait les bancs ñu mi waxale intellectuel lañ dañu jang ci souf ñun xamone nañ ne kayit bis dako falsifier parce que ñep xamone nañ ko mu tek af lifeam tek wax bare ay bare ñep nopi mais du moment où man j'avais l'occasion ma yek setal sama bop ñepp di deg toro de yek setal bopam mu xamne mom mu ne mom ñi laalew ñu taxew ñu yaangi deg depuis jour bob lañu gëja deg xel mu sel et comme dama japp ne 1 million 400 et quelques la parce que fala yemon ak mom mais ils m'ont confirmé que nekul 1 million 400 et quelques parce que des fois da ngay dugg live di wax nit ne la joxe won na 100000 ñi ne la jox na 300000 ñi joxna 150000 parce que ay mère ñun fofu lañ yam ba tay ji nak may wax fofu lañ yam gisunu xel wowuñu ñu tam lijeenti wuñu ko mais ay femme mari lañ parce que suñu del mu ngi yaq amnañ droit bu ñepp di wax ñepp tok di sétane dañuy ñew léra suñu bop bi légui dañuy yam kenn tejji ni panam ben panu lañ jëkke yek muy juge may ñu l'occasion ñu léra suñu bop après ñu né ñun dañuy ñew ci yow léra suñu bop mais xaaliss taxew ñu jégué wuñu ni la démé Natacha bu féké sa numéro sa micro baxna remonte la vas-y. Ok. Nenyo. Vraiment, vas-y. Salam alaikum. Alaykoum salam. Nuy nalen ñepp sama acolyte comme j'ai l'habitude de vous appeler. Nuy nalen. Nuy nala. Dinañ dem comme on dit dans la vie, il faut jamais dire jamais que dinañ dem dugg ci sa panel ñu am ci nak contentement. Parce que ñu nak yow bokku ñu yoon ci TikTok bi mais ñong lay contané bu baax ci accueil bi déjà ak ci wax bi ak ci téy bi ak oreille attentif bi parce que wax ñu déglu la ak xel bu sel dafa am importance ndax mënon nañu yek fi nga ñi rabaxé wala nga ñi gawanto kon ma ngi lay remercier ci dal bi non dara ñoko ma ngi remercier aussi ce modératrice yi ñom ñima yégal di remercier ce follower yi ñom ñep autant qu'ils sont at ñun tamit suñu ñi ñu top diñu sétane ci fi ni pour ñu léral li ni encore une fois de plus parce que comme ñom niñ ko waxé won rek on a eu le nom wa légui na ñew ci ki bi sama xarit nak na ñew ci droit au bu di sét demay ñew di sét sax duñu man xam nga tamit nek at ni ngay waxé rek dina bax rek légui ñun comme tout le monde num ko xamé rek dañu nek ci TikTok bi nek ay femme man personnellement ci politique bi la nekkone bima nekké ci politique bi jeex mané ah politique de du liggéey may dox bayam ci xel mu sel bima yémé ci liveam bi mënon liveal ben xalé bu goor bo xamanteni ni sa famille proche ñom ñoko rayone légui ma taxaw fa affaire bi c'était tellement intéressant affaire bi kima mu tuddu émeuté sama xol yëngal sama xol ma yegg fa bima fa yeggé ñu débattre ko wax deug yalla defal xalé bu goor bobu nonu kañot ñun ñepp live bi nekkon live bu neexoon comme on le dit rek lu réussir rek da fay am leneen lu ciy top bi mu jéxé ñun proposer ko une de ses modératrices mu proposer ko ne ko dama bëgg nga jël kawu Jaynaba bi ñu ñëw ben jour mu daal né dañ may def kawu Jaynaba bi té kawu Jaynaba bi ñun ñepp autant connait dañ fa nekkone ka bo xamanteni ni dafa touché won suñu sensibilité parce que man ka bob dama ko don top via les réseaux sociaux bu yag mu fekk ma fa mané ah c'est une occasion ma mën ci dox sama ak sama ma waslu ci sama ak lima bëggone justice soit faite ma ngi ñew que justice soit faite ñu def ko mëne ko nak
at yene parce que nit bi boy def dara at yene dang koy defé at xol dang koy defé at yene ba ku nek sa bëgg bëgg lan lay naxé ñu nek fa jadd difa dem chaque jour ñu fay dem mu xol ñu def ñu ay modératrice ñun ñi autant qu'on est personne la solliciter ne ko def mamodo mom moñu xol da ngay yewu ben jour nga dugg ci live bi nga gis ni def na la modératrice mu nekkon nak honneur parce que modératrice kuñ ko def jox na nga ciir kuñ ko def amna fuñ la tek ñu nekkon ci nak wax deug yalla mu nekkon cause bo xamanteni ñun biñ ci nekké ba légui ni japp nañ ni kaw jayna ba cause bu noble la ku ci nekk rek tu es jayna ba chez toi parce que lika dal mën na ma dal mën na ma dal mën na dal keneen ak keneen ñu identifier won nak suñu bop ci jayna ba identifier won suñu bop ci cause bobu nonu mo taxone ñu fanan yendu difa fanan di bayyi suñu ay activités professionnelles suñu vie de famille suñu lepp ak lepp difa nek té nak ba jusqu'à présent buñ ci amé regret bo xamanteni ni mom lañ ci am moy déroulement affaire yi nga xamanteni ni nonu la déroulé wé ñu fay dem buñu démé muni kañot ñu ni ah d'accord nañ parce que nit boy nek ak ay nit luñu wax rek da nga nan wa effectivement li warna mëna nek ñu daadi ñun ñëpp wax deug yalla daadi ci and ak mom ci kañot bi bu ñëwé da né kañot pour Jayna ba ñi envoyé numéro téléphone daal né numéro téléphone mu daal né bindu len Pape Mamadou Fall ñi di bindu numéro téléphone Pape Mamadou Fall ñi di bindu wave numéro du wave ñukoy def non diko def non man xaaliss bi ba fi ma tok ni di wax mënuma wax ñaata la parce que man je suis pas doué en mathématiques je suis pas doué en calcul daawuma calculer daawuma def dara ñi fa nekkon bañ nak dama len non top di len nan yeen dess yeen calculatrice de l'heure buñu ñëwé excusez-moi buñu ñëwé mané len yéndé yéné sama calculatrice de l'heure ñuy calculer man may bind ay numéro de téléphone ñukoy def non diko def non diko def non ba xaaliss bi japp egg ci ay 1 million yu tek fi ma tok ni mënuma la wax ñaata la parce que man sama sacerdoce nekkul won affaire xaaliss man sama sacerdoce mo nekkon bo mëne reconnaître psychopathe wala ko xamanteni ni ay genre pervers narcissique li comment les parce que fofu ñu nekkon lañ nekkon ben plateforme bo xamanteni ni dañ fa nekkon ku nekk da nga non wax sa xalaat ku nekk da nga non wax les choses à éviter ba nga xamanteni ni un gars il peut pas t'avoir ba dina def yenn yi ci man sama affaire principalement ci lolu la basé won mais comme je l'ai dit mouvement de groupe le mouvement de foule bu nit ñepp di def yow il faut nga def man motax dama non tok dans numéro du wave di joxé tour wave bi mais man xamuma xaliss ñaata la tollu xamuma xaliss fuñ ko duggal xamuma parce que defé nan ñun ñi nga xamanteni ni parce que comme j'ai l'habitude de le dire charité bien ordonnée commence par soi ñun ñepp dañu nekkon ay modératrice ba paré dañu nekkon ay contributeurs tris yo xamanteni dañ non envoyer suñu xaliss ci kañot bi kon ñun ñi tamit on peut nous appeler comme des arnaqués ñun ñi mën nañ ñu on nous a arnaqué ma ngi koy tejj fofu nak roxu en attendant rebondissement yi ñu doxat ba def tourat bu ko defé affaire bi mais en introduction mom di lané won naka ci apporter rek comme introduction merci beaucoup wa assalamu alaykum yegalu sankel buru bi don am no waaw lima bëgg wax moy xel dafa fogon ñi dañ ko ragal ñu ñoo ci l'essentiel bi affaire bi gaaw parce que xel dafa fogon ñi dañ ko ragal man xel bima ñëwé fekk ko mo ko ay téléphone bama ko messager manako xel mëna mëna manako lan motax nga gëgëjë live mune ma non dama fébaron manako ah bon mune mais ça va merci ça va manako ok bayan ci jamm na mako yalla yalla fëgg sa bop munuma ok merci jërëjëf ñu ñëw ma daalé kuma message munuma yalla baxna yalla baxna man ñi kon dañuy neubatu xaarama baye ma tok ba mu yagg ma jéggé jéggé rek gis xel di lay fal tapoté li lay fal di lay fal Aziz Dabala ma xamné Aziz Dabala ñi ko ray japp nañ ko ki mu laaj xaaliss ba ñu jox ko jappaguñ ko mu daari genn live daal ne way pourtant fagnir rek laana damay genn de far yalla li am si laana ciurki jam ki nit ku baax daal da wone ginnaw daal di daw ci len ma xawma la numay xëcce nak modératrice parce que modératrice man xamna la len door fim nek ni ami yow lay waxal ami remontada torodo yeen xamul len xaaliss bi ñaata la xamul len xel wax mom ngeen ne len mom ngeen japp mais xamul len xel xaaliss bi ñaata la
xam nga dama na la ami nga na mana man lan fo xam fo da nga xam xel nga na ma xawma ko ci mam aram ak awa sama fit bi na reus ma baye toro da na ma ñun fi lañ ko xamé mais nak duma teb teb wax ne len baye len ko parce que du nit ko bax parce que man bamay xam xel bu sel du tay de ya gëna ci tiktok bi de xamna xel bu sel bu bax mais yeen xamulé won xel bu sel parce que do len ay tiktoker do len ay liveur yeen ab ben luñu ku non xéxal ku genn aduna bay fi doom mo len dugalon ci parole mo len dugalon ci yermane mo len ci dugalol man xamna ne bo baxna yeen numéro yoyu xel bu sel moko mom yeen xamoo wolen la sax Pape Amadou Fall mo mom numéro bi moy xel bu sel man mi ma len wax ne Pape Amadou Fall moy xel bu sel kérok boss bu mu dugalé numéro Pape Mamadou Fall ma mu ngeen man xolal yep mu ngeen man dama ko capturer lepp ñi mo arnaque ñep mu ngek man dama ko capturer ya may deg xel yamul won sax ci kañam bi da doon wo ñi nan lan dañ ma liggey man ci Allah bi jaan mo genn sama yaram ñi di ko yonne ay 150000 ñi di ko yonne ay 100 am ben mère bo xamna mom dom ya da ko ne ki arnaqueur la ma bu ko yonne ki arnaqueur la mère bobu ko rek dom mo ko genné ci ka bobu ya ngi deg may wax xel ma dugg ci live ma fekk ko juste diko liveal mané lu xew fi parce que man dama no xol buntu buma jaar rek pour deno sa xel bu sel parce que ñi ñepp ma leen jëk kité ma dugg na lu xew ma daal di bind message lu xew fi rek ma gis juge di liveal fa de am ñu muy jubolé ci live am ma dem sama yoon xel wo ma téléphone allo ça va dama ñew ñu ne ma yow da nga ñewon ci xew ci live juge dama fa yaax ma wax kan mo la ko wax munuma samay dafa am kuma ko wax manaka dafa am ko la ko wax munuma manaka ba daggal na la live bi munuma nono manako juge munuma manako xel munuma naka bañ ma yex live juge munana no lol sax yow ya mam sama manako wala sama wifi bi man ma kay fay ken fayelumako man fuma nekh lay dugg munana no dama ñew rek ñune ma yaangi won ci live bi dama fa yaaxa kon yow neex nga rek la manako neex na rek la ci lan man neex na rek la ci lan manako man live bu mo neex lay yex parce que man ma mam sama wifi ma kay fay deng legui nak xawma numay xecce ni pour wax len parce que tam mbuguma won wax len ñu dama wax ko xel affaire yoy parce que xawma lew a 100% mais man xamone na ni ay innocente lañu bima defé sama recherche la xamna ñi xamuñu luy live xamuñu sax luy tiktok comprendre dañu ñew fekk ku ñuy xexal ku ñu ko xamant dañu bëggol lepp mu leer parce que kep ku duggal sa xaar ci cognor bi dañu bëggoon problème bi leer parce que xel bu sel dafa tass yaakaaru fami Jaynaba xel bu sel dafa exposer vie wu Jaynaba ci live prep pour am xaaliss pour lek xaaliss xel bu sel la dem dejj ak dem jënt la yam la satcha la triyan la dor kat la ku xol bu loxom barami gata yi nga xamne satcha kat la muy melni mo ngol raté man limay wax neubuma ko awma luma si tit awma luma si ragal man taxna ñu bari joxe man taxna ñu bari parce que dañ ma doon odé ma wax Natacha ndax li woorna man leen woorna duggal leen sen xaaliss parce que ki dañ koy gën koy wutal avocat deux avocats bimu tafé keuyit bobu dama na jur ki jam dem da defaru keuyit bi dama defar parce que keuyit tax mu defar ko toro do monako da nga wara génné ben keuyit bo wanane yow yenn nga monako ah lo wax li daf lu beu Allah sax si lay do koy daw defari keuyit bi fona ay dof lay waxal gis nga xam bi sel gis nga ma tratrice mi ñoko gëna jang ñoko gëna légui taxawal ma laaj la fofu xaaral légui mom bimu defare keuyit bi wa après mom keuyit bi da len ko yonne man xam nga tal na live ne len keuyit yi mën na dugg ci ki computer yi parce que légui lepp mën nga ko falsifier mën na dugg ci computer génné jël signature jamb wala dara parce que bimi ñew ñu ne wané len preuve man len xel mu sel day dul wané wul ay preuve parce que li mu def ñepp ko man parce que da ngay gis ko xamne du am sax xaaliss mais day duggu internet am ci yo xamne da ciy duggu mu gonfler compte am presque ñi demander visa ñepp amna kayit yu bari yo xamne existé wul ñokoy créer sen bop ci internet bi waaw mais xam bi moné kayit bi roxu wa modératrice yeb xam melni kayit bi du deug ñom ñoo lako gëna xam wa légui lan motax ndax kayit da amul signature gis nga ñi duñu ay nitu cho comme nima la ko waxé duñu ay nitu cho xam nga lan lay bañ ñu tepp ko chéri xam nga dañoo wax damay bañ ñu tepp ko keuyit bi la wax bimu ngeen ko yonne yeen lan mo leen wone keuyit bi fo la parce que keuyit bi ñu ko yonne dañoo jël keuyit bi Natacha bay ko ñu tontu ñëwal wa Natacha bay dama may mu ma tontu nga ñëw roxu keuyit bi yonne nako fami Jaynaba
yonne na mako man mi yonne ko kep koy modératrice mais bu ko yonne dafa ne ku nek li c'est confidentiel bu ko wan kenn pour gem lo ñu ne ku nek li nga xam li ma wax ak yow ni lu confidentiel la waro ko wax parce que xam nga lu tax rox su mu defé non parce que depuis début live bi mom daf ñu rox su jëlal jëkëru Jaynaba bi xara xara banamu balla ak mador bi jël ko mom jëkëru ex jëkëru balla ak madaw jël ko moy balla jëlal len ma balla ak madaw luga twas tamit jël ko moy mbongala wa d'accord on y va ana jëkke ji légui kon ramu wala la lal dama ci wax ken après bu ñu démé bu yéga la wa ara ma jël ki ana jëkke mbaw micro mbaw bal ak ma daw do micro mbaw bal ma nga tecc sa micro bi ana bal ak ma daw kuma gissal bal ak ma daw ci modérateur ci defal demande na def demande gisumako manam ci ok continuer le légui bimu ñu envoyé ñun ñëpp affaire bi man si parce que si veille bi dañu jappanté biñu jappanté ci téléphone bi ñu def appel ñu né ko li ñu nekk di la tuumal ni parce que ñu dañu jouer ak mom ruse parce que dañu gis né que li ñi insister di wax ak mom pour mu génn léral lolu ni ñu insister mom dafa braqué wu né carrément mom diko génné du génn wax mané ami ak les autres buñu jouer ci carte insister ak mom nañu naxanté ak mom ba mu génn léral ñu commencé di naxanté ak mom ci goudi gi ñu wo ko appel man lé nañ ko wo appel groupé buñ ko wowe appel groupé ñu waxtaan ak mom naxanté ak mom ba mu génn mu daali wax ci goudi bi buñ ko wowe rek mu commencé nak légui di changer nak jikko nak di ñu won jikko nak ku wax ak mom xel li sax mune lan nga ma wax pourquoi ngay waxé ni ak man lutax ngay li maneko fi ken dagalu fi ndax yow do suñu papa ñun duñu say doom maneko dafa am ben problème bo am tay ji ni li amna mune manam maneko da nga ni yow da nga demone ma wax ak mom maneko da nga demone ci avocat bi maneko avocat do dem ci mom nga wax ak mom mu wax la nga jox ko xaliss nga dem mu dem lolu amul fenn avocat bo waxé ak mom ba paré nga nangou mu jël sa dossier mom dina jël di nga jël xaliss bi jox ko mom retourner jox la ben décharge bo xamantene wané na ni que contrat bi mo len lié pour mu jël dossier bi ni rox suma jël sama temps wax pendant 5 minutes ak mom ba paré xam nga luma ci tégal répéter li nga wax dégguma li nga wax dafa am luma doon def mané ko kan man ma répéter mané ko xaar ma ñew ma tecc sa mom micro appel bobu de yeggalina pendant 1 heure ou 2 heures de temps man tontu watuma parce que dama japp ne ko limi def moko tay legui rox mo mune degul lima wax appel bi jall na bañu couper mu xey 10 heures mu envoyer ñun ñepp décharge bobu non te neena mom degul won dima ko laaj te ken waxatu ci wax répéter wu ko man lima wax kon degor nako da doon jema di dof dof lu ci kaw nit ñi bimu ñuko yonne ñun ñepp ku ci lire maneko bimu ko envoyer maneko ok d'accord gis na ko mayma ma xol ko je te reviens nima ko xolé man dafuma jinna jappuma bima jëlé feuille bi ma xol ko rek gis avocat décharge lan la ci photo am di wut photo avocat bi yonam neeku ci nañ waxante deug mu bind français yo xamantene élève CP sax boko ko joxe tay di faute yoy du ko def avocat nit ku toll ni mom est-ce que dina jël yenn faute di mu koy def ci bir lettre bi ñu wax ci ba bëgg dé ñun ñëpp ñu wax ci sans mom dugaluñ ko ñu waxtaan ci ñun suñu bir ba d'accord ni ko effectivement li ni faux la xam nañ ni ko faux la ñun ñëpp xam nañ ni ko faux la ba paré retour ci bir décharge bi on n'a pas écrit que ni c'est un paiement des honoraires pour dossier Jaynaba mais dañ ci bind remboursement ça veut dire que mom ci bopam xam nañ ni mom niveau bu mu toll lool rek français yoy rek la mëna bind buñ ko dakkere loolu yépp ñu né baxna nañ nopi rek bayiko ci bir mom na tal life am bu talé life am ñun suñu objectif moy ñu dem sétal suñu bop lolu moy objectif bi mu tal mu ñu insister bu mu tal life bi mu talé life bi ñu daadi dugg insister ñu ki légui bi mu ñëwé ñun ñëpp ñun on se demandé ndax mom sañna jël décharge bobu nonu mu daadi koy taf ci life am mais gis ngeen lu mu def dafa baré yépp baré buñ ko gisé ñun ñëpp dañoo messageanté ñu né ndax ki mom kan la yapp ñu wax lolu yépp ñun ñu yék life bobu yék nañ
setal wax ji ne mom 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 compte bi mom mo don recevoir khalis bi ñun ñep ñu leral lolu ba mu leral nañ ñu ne carrément lu ci munti am mom la te bir avant muy tal live bi dañ ko laaj ne ko yaw ba ngay dem di jox avocat bi khalis du amone nga témoin mu ne wa amna témoin Moussa mu ngi fa won Moussa mom moy magu Jaynaba bi ñun parce que ñun amuñu won relation bu ñu amone ak famille bi mom mo nekkon ci digënté bi ñuy def kañoti mom mo am relation ak ñom modératrice yi mom mo am relation ak ñom ñune nak ñeneen di sék dossier bi yépp mom mo am relation légui mettre ñun ñëpp en relation ku ci nekk diko laaj numéro keneen sax da naan la dina la dem tour la ndam borombu ko ndax nabu bi ni ba ami amé dom daf ko laaj numéro mu ne ko carrément ami fanyé dafa fé bi mu accoucher dafa son motax patati patata wax ñu daldi d'accord lool nabine pat bay ko ci biir roxo bo len bëggé dégg dëgg damay wax dëgg rek té yalla tax ma wax sama akulay tara xel bu sel dafa door xaalisu kañol bi man mako wax dama assumer limay wax té ndax dama am preuve té ko fu ko lèr xam lu tax ma am preuve té ko liko lèr comme ki lu mu wax sank avocat bi maître Moussa Sarr lo tuddu ñun dañoo dem ba ci cabinet maître Moussa Sarr maître Moussa Sarr bamu gisé décharge bi ñu envoyer ñu imprimer ko yobul ko ko ba ci mom tégal ko sur la table ak kan si ak frère Jaynaba bi maître Moussa Sarr dafa ni carrément li ça ne vient pas de son cabinet bindu ko xamul lu ci nek mu ne carrément Moussa yeen ñaar and ngeen fi ñew ngeen fi ba ci man ba ngeen ñewé fi ni moy ça veut dire dafa démon pour gagner confiance nit ñi pour wone ni and na fa ak Moussa patati lool la profito ni jour bobu la joxé walé xaliss bi mune ñew nga fi mais ay conseil rek la lolu bayil pa ma introduire ko parce que pa ma mo meuna expliquer fofu pa ma ci gisse micro pa ma wa ñoko bokku ñoko bokku ci di len ci di sé bu ando merci am ma xala fam appel wala manu tarna pa ma xadi ñëwaat roxu nek ku nek wa vas-y mané nek ku nek mën nga am alal mën nga am lepp mais am nit ku la taxaw lolo jafé donc ma ngi len ci remercier bu baakha baakha baax ci taxaway bi di nuyu ami di nuyu tororo nabu ah di nuyu ñep dal remontada ñom ñep ma ngi len di ziar roxu tamit ma ngi len ziar bu baakha baax wa ma ngi delo ziar bu baax señ bi ñuy delo bal d'accord donc wa comme nako tororo doon waxe leg fofu lay agalé ni ñom ami wax deug fa neex yalla ji suñu xaaliss ñun aussi la famille ñun tamit ji suñu xaaliss au contraire mom sax bu mu simulé ni ka dafa fébar man ma wo Moussa nako Moussa Aminé daf ma wo na ma xel dafa fébar manako ah ami xel est ce da febar mun mo wa dafa febar mo manako d'accord kon dina ko wo neme ko ko affaire yoy non mun ma gaay de dañ ko atteindre manako ah wa baxna dina ko wo mo wo xel simulé bon def ay affaire manako lan la mun mo way ay sawa ni xawa dewal bat manako wa mais yaangi tan mun mo wa may sante no def nakay lulay metti mun ma way yaram bi yep quoi xam nga jouer cinéma quoi non man ok am problème ni ku nek aussi tam aussi nañ def suñu ki rek suñu waref rek mara di jël mara ne Moussa luñu dajel won te xel da febar nañ ko ci yone ben som bo xamanteni bon dina ci mëna dolli ci lu mu yor mu jeun ci garab ak yoy non kati kaw mo nek suñu participation parce ni kula nekkal ci naaj bi nga nekkal ko ci kër yi du deug allo
allô voilà légui nak mu ñew Moussa ne ma wa ma wo Moussa manako Moussa ñu ko yone ben 50000 affaire comme ko dafa nekkone colda légui dina ci mëna pass ñibi ci wala wala dog mu jënd ci sérié pour njabotam affaire yo non ke ticket ci lo lañ toll nekaté le gars demul colda bougé wul fi jam ñaaju bi au contraire mixta la nekkone don def ay yefam ba ben jour ma gis sama wa keur ñu yone ma live juge bi affaire mo dugg ci live bi affaire yon gis xam nga ñi wax di saga affaire yon non keti keti ba ñi wax di saga yoy non yep ma ngi tok di concentré wala di deglu après bon ça m'a énervé un peu parce que insulti mo taxone mané d'accord légui nak ma dekk di xol ma degg kenn du wax suf nako gis nako sax mixta par la suite me waxtan ak ñom wa timbi ba me waxtan ak wa timbi aussi ñu né effectivement lool amna ñu tek ko ci ay source claire ñu ko ñu won ma ay source claire ma xamné ki donc ki dafa jël suñu xaaliss dafa jël xaaliss jeyna ba dem def ko ci lu ko neex mais bon moy luma waxon ci live am rek su juron xaliss bi lek ko xara dawul xara bal mo bu rafetal wax bi man de je suis ébahi je reste figé li mom wa legui bon xel lol la def dadi jël xaalisu jeynaba bi dadi ko ci def lu ko ci neex mais bon après ci la remontade ci lañ créer ben team ñu waxtaan suñu biir ñu dem déposer suñu plainte avec ampliation man bu junior ak Moussa ak Toro Domi moñu ci taxawu ba negeniki wa donc roxu dal en grosso modo non la affaire bi démé légui xel dal jël suñu xaliss yak suñu nelaw dadi étalé suñu toute une vie bo xamanteni danaka ñun ñoo ko doon souffrir ci souf wa légui man xam ngeen yeen man fan la leen méré yeen nit ko xamantene bokut ak yeen bokul seen famille nan la mëna ñëwé ba paré nan famille bi duñu wax dama non romb ay lifeam de famille bi duñu wax man mi may genn di wax famille bi man lañ yabal yeen lan motax ngeen baye xel mu sel yeen ñewol len yeen ki len mo yeen mu dal len akaparé né yeen du ngeen genn wax comprendre nga pour man ta ben instant tam dafa xawa yomb torop yow ko xamné nekul sen bokk xamo len ko ci mam adam ak awa mu jël len jël mu ñëk même ma ngi doon gis amna ñu doon wax naan dañu bëgg gis famille bekk yoy mu naan famille bi du ñew man lañ jital wa lool tamit nak da xawa doy war nga bal ma dawur waaw xam nga so gisé lool non yépp wa xam nga dañu nekk ci benn mur bo xamanteni dafa xawa doy war lutax mané dañu nekk ci mur bu doy war moy ke depuis 2021 ñu ngi ci daw so xolé en 2022 xawma 2023 sax genn nañu woté def ben point de presse à la maison ñun ñëpp ñu tok mo ngi ci YouTube bi avec wa cet TV ak wa Sénat People xona Sénat web donc chaque année veuillez anniversaire Jenaba wala bok avant muy ñëw dañuy def point de presse donc pour lan pour bérel affaire bi pour mu meuna pour wone suñu alerte est-ce que comprendre fumay waxe donc ñun
tout le temps dañ doon woné ben ben signe d'alerte pour ñu dimbali ñu ci merci beaucoup ci affaire bi parce que aussi dañu dañ ci doon dem gendarmerie di ci dox pendant 2 ans waxuma 3 ans de 2 ans manam 2021 2022 2022 2023. Deux ans ñu ci daw suñu dawé ba à la gendarmerie suñu togué la gendarmerie di wax ñu la même chose nañu non c'est que dans vidéo bi bu mi dugg ci auto bi mo ngi ni mais auto bi plaque bi lañuy xol plaque bi bon ñoo ngi xol ci Suzuki Vitara la bu gris la mais plaque bi lérul trop affaire yoy non keuti bon ñu ci daw à chaque moment comme que aussi c'est la loi ti et aussi enquête la enquête criminelle la dafa am ñukoy yeyo ba yalla dogal ni ko sax le gars num tudé ci gendarme bi bu yoron enquête bi ñu affecté ko fi ni gendarmerie bu ville plateau Leclerc ba Moussa mo don dox yoy non yépp Moussa moy andak papa Jeynaba des fois mu andak Maha sama trondo dadi dem fofu di ñi laté ay renseignement di laté ay ram muju gi sax dañu muju ba dañ ci à peu près dañ ci am dañ ci mar parce que sa yuñ démé rek même chose lañ ñi wax donc ñu japp ni que on était un peu désespéré lendemain anniversaire Jeynaba xawma buñuy wax rek nekaté suñu benn dokondo buñuy wax ami bu Seigne Fallou manké ziar bu baax mo ñew signaler ko affaire bi tégal ko affaire bi num démé xel def live suggéré ma ci expliquer bon je me suis dit que li opportunité la tamil aussi pour que ñu wané ni que suñu mécontentement ak ñu jéma expliquer nit ñi ñëpp affaire bi num démé mais le gars mom daf ci profiter mu def ci outukayu khalis comprend djel khalis bi dor ko wa effectivement parce daf ko lek ami djissul khalis ni tororo ni remontada ni mbaw ni manam modératrice yepp ken djissou ci dara parce que so envoyer won khalis touram moy feñ man ni ci war wi pam la len dox xara mayma touti ma ñew parce que yeen dama defé né xana yeen xamo len xel mu sel man sank lool la len wax ci téléphone bi yeen xamuñu sel mi ki mo nekkon ci soko mo nekkon ci ciog soko mo dan fompal soko no stress ay dalam soko su lay fe bu nané café bu saga ba son bu jëlé pause mo mi mo don dug dan def comédie ba paré neexul yaangi dégg bimu nekké ci soko di ciog fofu soko jappé ko benn dof mu commencé di jëlé ci ay information soko diko yobul ada ciox légui biko soko yégué lolou ci lako soko bloqué bayiko ci la dem di maral ada ciox ada bakata légui bimu démé ci ada ciox fofu mujj gi mu and ak doomu ndayam dul kat bi nek Dubai ñom ñaara nekkon don dio xam nga lan mo nekkon sen liggéey ki mo ñëkka taf fétu su Jorjey dafa ëmbon ndaysan dom ji mujju te ñew comprendre nga mu am kum wolu photo affaire bi yonne ko ko man ki bam ko defé photo profil la xamné ki amul ki waxuma la xalisu neew sax dé mais ki nek na tim nit jamata ko bam sedd ndax ki domu haram la ki limu def dafa bari té ki nekul référence ki lire la jël bo xamantene dundul mu jël ko def ko profil diko afficher comprendre nga don di japp nit ñi di len taf di len saga légui nak dama bëgg yow nga ñëw ci faux compte yi après buñ paré ñu doga avancer toro do roxo wa avancer roxo wa gis nga roxo wa xel bu sel wa dama daf ma wax luma nakari parce que daf ma def luma metti sama aduna rox dama ñëw nga dégg luma bu baax limay wax parce que do nek ak nit muy nek ak yow ci ben dossier lekuñu su deureum yeguñu gisuñu tinuñu and ak yow
nga def say topu duna ñu retourner ne ne tek nopi taxawuñu ñu xam lepp li ci biir ñu nopi and suñu ngor and suñu lepp yaw dañu am kuñu indexer ne mom mo ray jeyna ba mais koku dafa ray jeyna ba peut-être ba paré yow nga tim jeyna ba diko lek xel amo xol xel amo loy jom xel amo loy rus man ak ami nga wax ni ko ñun ñaar ay dem lañu ñun ñaar duñu ay dem parce que yow ci ay neew ngay xey ci ay neew ngay gontu so jëlé xaalisu neew lek ko jëlat ay wax yu ñaaw diko tek ci ay net xel rousseau dara ragalo dara man xam ba kañ la la ragal bëss bi nga taxawé nga assumé ni ka yow fo compte yi nga xamantene ñoy taf ay doomu rox yow ya ko mom jour bobu la la commencé ragal xel rox ya nga door wax fo compte yoy non ngay wax ni moy tax sa doom mom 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 fo compte yi te jour ba nga ma wone fo compte nga wan ñu ko man ak ami jouru tuddu ami moy ben yoon bobu ñu la gis dama ni la carrément xel manila da man la ko taxawal xaral toro mu jaxawal toro da xara mayma non non xaral mayma parce que parti bi nga nek dafa am importance kon wax ji duñ ko taxañ dañ koy tempo tempo mayma touti rek ma ñew xam nga man dama jekki say ñu ubbil ma ay faux compte am ben faux compte am faux compte yo xamne dañ ci doon taf Luka ak Gibson amna ci bo xam sa dañu def Luka ak Gibson yalla nama yalla bal dañu am febaru 4 lettres bi daal ci def logo bi daal di may ubbil man tamit Roxli am bo xamne nak sama yaay lay taf chaque jour ak sam papa wa legui dama bëgg nga ñew ci faux compte yoyu wa nga ne yow dala won faux compte yow gis ko wa man mako jitt yow ñi bind ne ka ni ñu ay complice lañu yen duma non non xaaral wuyu ma fa la bul tontu fofu de non non li may wax ni dama intéressé non non man ki xala ken munuma perturber ken munuma xala bul tontu commentaire bu len yak live wala bok ñu bloquer len ku commentaire lu négative ngeen genn ko live bi bu len yak sama live duma ñew sama live ba fi am luma bëgg léral ngeen ko yak ku fi def lu négative ngeen dindiko continuer chérie yow romo na sa xel dal man ken munuma disturb ci limay wax parce que ragaluma limay wax ndax bamay wax yalla daf ma dimbal bamuy wax yalla daf ma dimbali daf sédé dafa amone ay nita tok ngay wone sa bop ba ngay yëkëti nga wone né man ma maniko carrément yow roxu lan la la def bang koy taf man yalla momay tax di wax ragaluma nit ragaluma kenn maniko pourquoi ngay du am ak problème ak roxu munema daf ma neexul mané ko lan ngeen joté mune ma neexuma c'est tout mune ma compte yi ngay gis ni sikki man ma mom compte mu ibbi téléphone wal ma compte mané ko li ngay def ni du deug du yoon amo droit ngay jël amé ngi tok di ma sédé amé sama naw la du sama mbokk daño tassé mané ko dindil ay photo doomu jambour ak yaay jambour bi ngay taf parce que bu doon yaw la du la neex mané ko buñu jëlone sa doom jojo taf ko du la neex dindil maniko deug mo neex suñu borom ak aljuma bi ma nek maniko dindil photo yaayu jambo bi nga dugal parce que lolu moy deug lolu moy yoon maniko pourquoi ñukoy wowe roxu sida munema man mako ko tuddé maniko lutax nga te mom dafa sida munema waw dafa sida kay maniko ay xel yaangi xol li ngay wax bu baax lolu do lo woor amé ngi tok amé ko sérieusement li ngay wax ni deug na man ak amé ngi tok maniko dindil ay photo doomu jambour ak yaayu jambour man yalla lay xol ci limay wax e moko wax ni la demé ami yeggal wa légui nga ni ben compte bi mayé nak mu jël néma dama jël ben compte bi mayé ko ak kimo amal problème muy naru maniko li ngeen ni def ni du yoon maniko man xawmako xawma ki ngay wax sama yoon nekul ci mom sama mo nek compte bi nga xamantene riposte nap la tudon après ñu changer ko bim ko ko mayé ci lako changer tudde ko Congo sa nga ni tayow da nga gis WhatsApp bi dala ko wan dego lima la wax man nak am ñoo tok mu ñu koy wan ni deug la moko man ko li dind ko du yoon defo deug def moko ko wan mo ñu ko wan non non waxuma lol de manam xaral toro do xaral dafa am fo xamantene dama bëgg nga ni compte bi mayé nga ni da am compte bo xamantene da ko maye fofu la bëgg nga ñew te fofu non dang ko tepp waaw
dafa ne ma dafa ñu tok man ak ami mu ne compte bi ni naru la ko may compte ba ngi ne man ko kan moy nar man ko ñi nga may wone xamuyu xamuma len mu yëkëti compte bi wone compte bi wone mot de passe bi duggu ci whatsapp am genné ko wone ko mom ñaar whatsapp bi mu ko yonne man ko li ngay def ni waro ko def amé ngi ni yow tamit yow tamit man mak lolu nga lu mu def non xam nga lu ko lu mu def passa munul def rutu ma def lolu ba pare après yow ngi retourner nit ñi xam lolu yep tok nga jëkone yëkëti ne nit ñi ay dem lañu pourquoi mu ñuy wax dem man ak ami lan lañ ko lekké ci lan ko lekké lan lañ ko lekké ci lan lañ ko lekké bi mu défé lolu waxé lolu nak man dama dem ci ñom ñëpp ni ñoo modératrice yi ma wax leen ko man ni leen ki remonte ma wax ko man ak ami ñu wax ko remontada wax ko mbaw nga la wax ko ñëpp ni ci moytu leen bu baaxa baax comme ko mom mo saña def li ñëpp ko la dara rusul dara kon légui may ma toro da mayma toro da mayma kon légui mayma wa ñëw wa lolu bam ko défé ni dafa jëmat lolu même xel bam ko défé toro demi le lendemain dafa ñëw ñu def appel groupé mu né nañ moytu xel si xel xel bu féké balen ma bébé bi la mu né bu féké xel dafa capable jël rox jël ay photo doom rox diko kon ñun ñi duñu bayyi duñu épargner kon ki nit ku bon la kon ñu nan vous êtes tous les mêmes on n'est pas les mêmes ñun ay ki dañu tom dafa ñoo piégé ñun kuñu xam deug xam nañu doxuñu ci ñak fay la xel momu ñu bu fekkon daf ñoo mom duñu ñoo final dañ koy lay fa wala dara xel momu ñu lepp luñu wax né moko def moko def wa légui mayma touti ma ñew chéri xaaral kan la dom ji di joy mayma touti ma légui kon xam ngeen né kéro man la xaaral tejeul touti xam nga kon xam ngeen kérok li tax ma dem francophone don ray sama bop kon xam ngeen xel kan mo nek ci ginaaw xam ngeen xel kon kan mo koy fay pour la wax mu di ma taf xam nga compte bobu mu ngi tudon riposte sinap compte bobu mom moma dengen ko neena mom moma tudde roxsida te tam deug la non la deme parce que dama xol neexumako mu bagn ma parce que man xel mu sel man munuma beug parce que xam nga la motax munuma beug xamna ne je suis très intelligente xamna ne man dama xamne mom du ko bax xamna ne man dama xam jeuwum te dama xam ban genre la motax man munuma wona supporter parce que satch la dor kat la te man dama mous lolo tax mu ñew attaquer ma pour rien du tout parce que yow nit ko xamne defu la waxu la nga jéki say rek dal di koy créer fébal commencer diko defal ay compte commencé di jël samay dom commencé di jël sama yaay di tafté nenañ xolal compte bob bim paré après gis ngeen né compte bi dafa changer compte bi après kongo sal tudd parce que dako mayé ñi nenañ daléna wan wat man nga ma may wa ñewal parce que dafa am jor wax bi dala conseil jor da nga né bobu lañu waron wo roxu wax koko kay ma wax la bima def bu gëna grave pour wan né man ragaluma pour ñi wax ni que ni seytane lañu wala hypocrite nañ bima yegge lol man dama djubale ba cybercriminalité te rox amna confirmation ci limay wax pour ma walani man amma lumay ragal rox bu yegge lolou non cybercriminalité ño len ko wax man ma dem ba cybercriminalité ne len compte yoy non di assay man dama am ay dom te dom yi ma am suñu defone comme nima def niñu def dom rox yi dina mëna xari dama dem ba cybercriminalité ne len compte yoy nonu ngeen weur diko djign ni wala ni maniko diw mi mom konté kon ça veut dire que kon bu len wax ni man wawuma rox parce que rox awuma ak mom relation xawmako waxumako li ni parce que dama bëgg yexi life am man soxlawuma di yexi ay life non dem na ci ber dem na ci ber ba ci lamp fogué dem lante yépp man dama dem ba cybercriminalité wax fa li ngay deug rox cybercriminalité lañ koy waxé kon ku tok né man dafa am ben complicité dama joté ak mom motax ma éclater wax ji wala lélen non ñom wo nañ ma xam nga yow biñ mako waxé mon wax na ko okay non mom dem na cyber xam nga man xel man dama ko porté won plainte xam nga man sumay def samay affaire man ci souf la koy def man duma tok fi nan je vais aller traiter justice man sumay def man lima def ci souf bari na de mais duma ñew tok fi di wax parce que man meneuma nonu parce que man sumay ñew fi tok di wax kon day mel dama ñew pour nit ñi te man sama bop man lay fajal ki ñaari plainte la ko door dama def sama procuration porte ko plainte cyber motax bi toro de mi ñewé ñu ne ko ki plainte am mu ngi fi rox porte nako plainte
toro de ci la ñew appié nak compte yoy ak preuve yi nga xamantene amna ko ak ki may compte bi comme comprendre nga même tamit ki may compte bi tam dama ko fa porter won plainte parce que ñom tamit wa cyber ñu ngi won ci tank yoyu parce que man damay mbir man ci souf la koy def man duma baye yota barki salatul fatiha xam nga man bu may tok fi di wax nan maangi def li maangi def li kon day melni man damay menacer nit ñi wala dara te man menewuma lolu wa kay mais toro de mom waxna lolu wax deug yalla jappale na ma sax nak ci côté bobu mom côté bobu mang la ci sante wa merci motax nak motax rok ci ñu nan ñun ay complice ñu complice parce que nekul complice toro de du ko def te ba mu deme da toro de sank neena la sa dossier cybercriminalité du moko yor nga nako wa deug la wala du deug wa kon bo toro de waxtaan la ci ak mom defna de doore fam defna de varam bu do mal la tamit non lay deme te jobo munuma won dem mais toro de mo dem ak jeuker ak Moussa ñom ño dem porte plainte mais plainte ñun ñep lañ ci def kon legui ñu pa plainte kon mayma touti chéri ma ñew kon legui xam ngeen kérok lan mo tax ma passe dem kon man ba Francfort man luma def rek amna lu tax man ma def ko parce que ki fay pour ñi taf sama yaay di taf sama doom ak di ma taf yeen xam ngeen lepp koku mo taxone ma dem passe dem Francfort beug Dakar ndayam parce que man duma togn man luma def rek xamna li tax ma def ko ak ban cause mom mo tax ma def ko yeen nga don wax nak ay waxu parfum di wax ay waxu iñan du lol de li mo tax ma déplacer wu joge sama keur dem ba Francfort ne luma am jël li mo tax parce que xel dañu nek xola ci ginaawam lañ nek dañ ko fay pour muy taf di détruire ñom na ngeen gis dem ñu tok ngeen fogné ah ñi de bayyi nañu rox sa fekk ñom ci souf lañuy def man nak yoyu man duma ko def parce que man kuma togn dama ñew tal sama live wax la lima lay wax lepp luma am jël duñu bayyi te duñu mësa bayyi xam nga ne buñ démé bay mayenta ay compte bay jël ay compte di ma taf man lu nek man taf nañ ma fi ay rox ci da taf sama doom a comprendre nga taf sama yaay taf sama papa comprendre nga ñu gañu lepp lo xamne rek ah buñ ko defé man dina am luma metti ñom nenañ dañ koy def te fekk yalla mu mo leen ëpp doole gis nga man TikTok bi da ngeen xey rek ngeen gis ma fi te man TikTok bi man lay neex ma tej sama compte dem sama yoon mais nekkul ay taf ak ay wax lu bon lolo tax ma di fi jog parce que man xamna man kima don xel mu sel mi xawmako ci mam adama ak awa te munuma la ne li la ko def soko no stress mo ñeuka ñew ne fi kero bañ lay créer lol ak dilako sosal maangi ci bir appel bi deja yalla werna len ben par ben xam nga man li xalaatumako won sax sama aduna bayumako won sax xel taxola compte yoy ep nañ sax 10 xawma 20 fo tourner ñu taf fi luka taf fi gibson yow xalé yo xamne ay mominu yalla len man sama doomi deguñu olof ñi bo len len tafone bu suba tam ñom yeguñu ñom li xew ñom sama doomi man neubuma len parce que damay tiktok ak ñom parce que damay and ak ñom man heureusement neubuma man sama doom bu fekkon sax man damay neub sama doom sax ñu daali mëna wax mais man neubuma man neubatuuma neubatuuma neubuma samay dom man bu ngeen tafay samay dom tam taf ngeen xalé rafet ma sha Allah parce que samay dom kep ku don yaay be nga am dom yu melni ay dom yu rafet la am très beau ma sha Allah sama ciat ak sama ciatu morom di len sang di len solal bañu rafet kon nak man bu ngeen tafay sama dom wala ngeen wax ay samay dom dara man duma metti parce que man domi rafet la am ma sha Allah te ñom amuñu TikTok yeguñu ni sax yeen ak len di taf parce que ñom ñi kaf ñongi re ñongi xappi wa assalamu alaykum maalikum salaam alaykum toro do may ma tuti dama xawa japp instant bi dama yow la doon wax bu may la doon wax 10 minutes rek ma wax damay demat suba liggey assalamu alaykum roxu mang lay nuyu bu baax def salam wa mang lay fay dila wax ma sa choona ci engagement bi nga jël dila remercier bu baax tamit nak ci deglu bi ñi deglu ni di nuyu sama natangu yi les modératrices ami torodo di nuyu remonter da pam maha ex jeukeru jey na ko ma len nuyu bu baax di wax nit ñi rek nañ bayyi togn doomu jambour ñi nga xamne xamuñ fuñ len boté xamuñ fuñ len jëlé kuñ gis taf kuñ gis wax lu ñaaw kuñ gis def lu ñaaw kep ku nekk ci TikTok bi tay di xol live roxu bi war nga jangat ci live roxu bi togn baaxul xel bu sel liko indi li lepp togn la ak def lu bon nit doomu adama xamou fuñ ko juré xamou ko boté bayiko mu dem bo mu defante ak mom taranga bayiko mu dem ngir yalla rek tax
xel bu sel laal na ba laal sama dom jo xamne bamuy ram la ko gis triant na ba triant wa atlanta wa ohio wa new york xel bu sel fu nek mo ngi fa ci putan tatam di waya nek mu jël nabu nabu mu ngi demander ne jël nabu comprendre nga rox wa nak ay jigen ño xamne ni la yu nax la dal ta xel bu sel daf ñu bet dafa jaar sun kaw utiliser sun xel dox ci suñ mayne ñun ñuy ngamaral diko xol melni dañ ñoo liggéey mu laaj kañot ñu joxe mu tek liveam ba ay 6h du matin nga xamne da ngay couper la bi sang bi digi ñu ko diko xol jëmu ñoo gëstu jëmu ñoo xol jëmu ñoo xalaat xel bu sel fan lay jëm ak ñun ñun dal ñort bu rafet rek lañ amone ci mom bam def ñu li ñu def gis nga roxo may ñewat ci toro do mi gis nga toro daf tan daf la defal lo xamne ni jambar deug mo koy def ci yow ak sa digeunte xel bu sel gis nga fit bam am dem ba ci commandant expliquer ke ba dem ba ci ci ki laba mom expliquer ko bu ko nexon bagn ko ci fek ndax yow toro do xamulo ni da dam ni def da fek yow ngay jigen mu xex lolou gis nga bam joge ci bim joge ci tuddu ami bi lama wo telephone man bi mo ngala nema assu mon ko nam numa xel bu sel xam nga ne compte tiktok mi yep yu foti fo compte yep mom moko mom manako ngane ma lan munuma ki imbécile la doma ram la manako waye digalel nako rox xamna ni tout tard momo rox ci denen dajé est ce comprendre nga ma malay wax nan la xel bu sel truand la daf ñu truandé daf ñu nax mais li mom fi lay joggé bayyi tiktok comme ni ngi koy waxé ba faaw dina bayyi ndax man instant bi man daf ñoo togn ñun moderasi togn nañ ñu yaq suñu dër yi di bind ay chiffre yo xamne diw ñaata nga am ami ñaata nga am toro do ñaat lañ am demb di tuddu ay tour da fek ñun ay chiffre lañ am ak cahier ak machine à calculer xaliss bi yépp ci tourum la doon jaar xaliss bi yépp ci ay numéro la doon jaar muy naan ay jeyna ba da am ay bor nit ñi diko yonne xaliss muy dafa fébar gis nga jour bu muy dem Kolda man envoyé nako 20000 pour mu jël allo Dakar ndax dafa fébar néna man rek envoyé nako 20000 ak leneen ak leneen ak leneen lo xamne muy mako calculer comprendre nga l'essentiel mom mérité wul sax dox ci mbéd ciéssi mérité wul dox ci mbéd Dakar yi gis nga fi bada wew nek fofu mom mo fa warona ñëkë nek pour man bada deful dara lim def mo gëna graw lek xaalisu neew lek xaalisu dom bo xamné amagul sax 10 ans dox ci ño xamné ni pa ma xam ni bo gisé muy wax da nga xamné ki xamul dara minu TikTok bi man la même chose ami toro do ñun kenn xamu ci affaire TikTok dara mu dox sun xel billahi duñ ko ko bal duñ ko bal ba yamal xiyam ami mi bi mi nek di kañot mo ngi imbu ba 10 di kañot ba ay 4h du matin ñun gisun xel nit ñi am nañ droit laaj ñu seen xaaliss gisun xel ñun lañ gis te ñun gis ñu dara yeen gi may deg allo yeen gi may deg comprendre nga lool dal moy wax bi mo ngi non teggal ko bala teggal ko ci affaireu xaaliss bi nga jox ci mo waxal ci xaaliss bi junior bi waaw un jour dama wacc ni rek gis ni live rox yang me deg wa man lay deg chérie dama wacc ni rek gis muy live marer ba pare mané bobu dama ngone xol jeyna ba mang done duggu mu def ma jekki je gis ma def mu daat may def moderatrice mané wa man xawma sax moderatrice mané wa ki man grawul man comme ko awma jot live ak yoy damay xey di liggéey grawul nay tak sama écouteur rek ma tak sama écouteur rek di liggéey affaire yoy non ma tak sama écouteur rek di liggéey affaire yoy non mané na tak sama écouteur rek di deglu affaire yoy ma tak sama écouteur deglu muna deg muy wax ci affaire doomu jeyna ba lo xamni ni non dama seug di joy ma joy ba pare ma bind ko ci souf mané man jël na décision nek marénu xalé bi ya ñu ngi may dégg wax lolu dara jaru wax ñu dem di deguma pa ma xawoma gisuma dara pa ma xawoma gisuma dara man ah dara amu problème comme ko dama ko don jox junior xamna joxnako ndax confiance ma am ci mom
ñu jékkuat le sur ba benen weekend bi ben samedi muy live fat ma tak sama mais duguma won sama ngi ci live bi tak sama hector deglu mané ah pama xama deg mu nan xel man xam na suba sax dana lam sét junior mané ah na jox pama xama 20000 mu joxalel mako mu dindal ko dara serite wala dara comme que dakar la ties ma envoyer ko benen 20000 ci téléphoneam mané ko pama mané ko xel bu sel mu mané ko wiw na la ci souf 20000 ci 605 bi joxal mako pama dama deg mu nan day dem dakar day dem ties sét ci joxal mako 20000 mu ne ma okay waaw waaw wa dina ko jox amul problème barki demb nyaay biñ xamé né xel bu sel lek na xaliss bi man mako laaj pa ma xam nako pa ma pourtant amna xaliss mo yondé won xel kum jox lako pa ma haangi non dima deg def ma watal ndé xel musuñu ko gis musuñu jox xaliss o lié kay ñom ñoo doon jël xaliss diko jox xel bi fébré xolal lool rek rok so rafet na ak yeneen ak yeneen ak yeneen sama cousine bi sama dom ji mal doon wax xel bu sel wa madame sek bax serigne touba diko envoyer mu koy envoyer ay 100000 lank sama dom bi dafa fébré bo ci jappul dina dé mu koy envoyer def len moy lum len def mo tay def ko ay domi haram ngeen yow yay dom haram yow en premier yow sa jom def len moy dafa warono xoti sen lo fande yobale sen neni koy papa yek sen kuru papa yeb la warono yobale domi haram ngeen yena ubbi sen lo fande rek kam ya ko nek sen khalis legi ngeen beug ñew nak yek ba ci plateau rok su beug ko fa wax han ana keneen ki nu mu tuddu sax ñom baxu lu tax demulen ci plateau baxu waw han lu tax dem len ci plateau ba ko da ngay le dal wala plateau ci pesa wala ba dal lu ko way def dal bo ñew bal ko jéggelu ko mu dem yeen yew genn len ci li ngeen nek sen data yaay falé li ngeen wa ngeen nek andak xel bu sel yeen xel bu sel lim len def ko tuuti andana ak roxu li ngeen ni wa intéressu ñu intérêt xel bu sel roxu lim ci bëggoon am rek am nako ci moy yeen yoron faux compte yi yeen nekkon modératrice yeen ba ngeen nekké modératrice mu yak sen mago bu jigen bobu ngeen ci wawon genn xamné limu def ñi ëlëk dina leen ko def roxu defuko dara man defumako dara réma defuko dara ngeen and ak mom muñuy to saga guddek beccëk tay yeena taxawat ci pinch bi ñew taxaw carrément di jéggalu na defu leen dara ngir jëmmi seyd li rek xana war na leen yé imagine leen yaayu jambu genn gul adina mu tek ko diko saga mu genn adina ba paré mu tek ko di saga di contant de ré yeen lim leen lek dafa ndaw ñaata million la ñaata million mo dem roxu ah 3 ñaata million ak ki la 3 xaarama xora xaas bi jor xaarama ñu yeen lu tax demu len ci kenen ki nu mu tuddu ki mu may compte bi ngeen rek la fa sen compte de len moy plateau tiep 100 francs lu tax demu yo demu len ci plateau tiep 100 francs lan mo tax demu len ci plateau tiep 100 francs comme yobul sen kuri papa xam ngeen kon rox su mo len gëna liggey ndax ko reti yaay est ce xam ngeen yaay rox su mo gëna liggey sen yaay da len moy ndax bu sen yaay liggey du ngeen tok fi kon ñewat toga ci kaw plateau nan no ñoo do modérateur jappu ngeen ci demi sayidina mo ngeen fam yak fam bu la du dom bu nek lañuy laal da ngeen jafur yak nit ki ba un bu len neex kon yeen bu xel mu sel yobbu wul won sen xaar aduna du neex ba nit ñi xamne yeena nek delegation xel mu sel bu lek lon sen xaaliss aduna du neex ba kenn xam ko waye yalla mo ko meuna xam ya meuna sif tojo sen ciot nday dang leena ray doma ram ngeen ñu expliquer ba muy saga yaayam fu ngeen nekkon sen dekk ba muy jël cour di debbu ba muy jël cour di debbu fan ngeen nekkon ngeen xaram may leen dama wax ay way may leen dama yuxu depuis sank ba ne sama gemme ngaan yuxul rema ñewal yeen yene jek yu mankan pet tok sen ciot nday yene doma ram yene ubbi sen le fa seigne bu reuy ne xalé dañoo febar ngeen nek ay modératrice xalé di ñew groupe rox bi ku ñew ngeen boloké len ñi ngeen li ni muté di nek ci live ba di diriger di défar ak dindi yaangi deg xel mu sel ak bopam bu totat watar dem watar ñew ngeen tok tay ñak jom ñak personnalité ñak ki na dama am bon ba am 6 mois ki na dama li won mon dék ba demone na police ba parce que tok na sen ciot waaw ba après jo ki rox ñu def règlement de compte waaw quel message la mo ñu jaxé won règlement de compte rek ci ko ci ni bu paré ci cadre mi ngi top liggéey lenen ci lolé nek yeen ci jamm nuyu na len tarema sali dior nuyu na len ay way suma sañon xol len do len def ni ndax ñom bañu ñëkke ñew wax nañ len ko ñu ne ñom xamu ñoo ndax ñom duñu ay nit réseau ñom lolou lañu wax après bañu waxé ci affaire bi bu wax lolou gis nga TikTok bi ku bëgg victimiser wu lolou ngay wax fi ñepp xam nañ li dox ci TikTok bi mën na jël sama faux compte saga waxtu ba mu neex ma bu suba bu dara amé ma ñew ne xawma ko woon fi nit ñi ñi ngi xey di yewu ci TikTok bi lu fi xew xam nañ ko wa
deug la mais xolam mënon lañ leen baye xolam bañu paré bañu dem après ñu wax amul wax manela xaliss bi dem na ak mom nañ ko top nañ top te tunam du reuy gogu nga xamne ay doxot ak leen alal doxot ñu koy dakk ji di jël ji xaliss bi way fi dolo bu ci xamne xolam ñoom ñoom ni ñu def wala ñu ko wala def ndax na ba bu na ba la ma joxe na ko la bu jëpul li joxu na ko ma tay man li ma def mom reccu ma ba mu joxe na ko li ma def ni reccu